bëri nañu ba léegi dañu am ay engagement ressources naturelles pour le logement social am au nañ niveau du pétrole Sénégal. On am avait nañ beaucoup à gaz dire, mais am le nañ temps yeneen ak yeneen ak yeneen nous est en donc man compté, li nous may allons ñaax nous en jeunes yi moom mooy ñu limiter là. formé wu Féliciter monsieur parce que Mbodj xam nga et toog ne dama donner bëgg liggéey naturellement rek rendez-vous dafa prochainement yomb inchallah. Je vous parce remercie que de bu votre la nit di jox attention. liggéey tamit na fekk nga am métier tey Merci, ñu ngi dem bien si dit. pétrole Donc, ñu ngi dem si nous gaz attendons pétrole monsieur ak gaz du Youssoufa rek Baldé, dem voilà, jël du pétrole Canada, déedéet pour remettre il y a le des métiers Et se prépare Ideal dérivés Business Center, yoo xamante ne dañu lauréat wër du prix Calbas pétrole de ak gaz yoo xamante l'entreprise ne leader. mun nañ nekk ay pourvoyeurs d'emploi mais comme lu may wax il faudrait que xale yi nangoo dem formé wu il faut que ñu bañ a xeeb Bon, il faut pas benn voilà, liggéey c'est Papa Abdou lu tax may ne qui bañ a donne xeeb benn liggéey et le xam nga chapeau et tey le trophée. yow mun nga jàpp ne yaa ngi yor sa téléphone yow yaa ngi téye ay Se micro prépare mun nga ne Biz non Ideal peut-être gars yi Business buñ ma gisee Center. dinañ ne lu tax may téye micro jël ko jàpp ko métier bu ndaw wala sous métier te pourtant La am calebasse na de si ñoo l'excellence. xamante ne buñ demee Ideal Business Center wala est ñu une dem entreprise Amérique, sénégalaise wala opérant fu ñu dans les secteurs de mun nañ nekk di liggéey l'agro-industrie, si ay des BTP McDonald's. et des services. Mun Avec nañ des nekk agences façon à job bu Dakar, nekk Ziguinchor dinañ et ko Kolda. Son siège est Mais basé pourquoi à bu Kolda. nekkee fii ci L'équipe réew mi d'IBC est dem constituée de jeunes dynamiques engagés dans métier le amul. développement économique et social waaw du nit ki Sénégal. Dans le yàlla domaine de moo yor l'agro-industrie, wërsëg Ideal dafa Business joxe ay Center se baaraam te spécialise dans tolloo l'achat, la vente et donc nit l'exportation ku de nekk rek produits tels que na nga l'arachide, jéem la noix d'acajou, si le la nga maïs et le riz. Il s'occupe am si également loo de la jàpp. collecte de ces produits et fournit des semences, des engrais alors et des dernière produits question rek gis phytosanitaires nañu dans koo la xam ne région. En matière de gestion moom moo immobilière, organisé lii IBC gis na ay propose promos des yu muy def services de rawatina courtage si métier yu bees immobilier lu si pour mel la ni sànq location waxoo de si wàllu studios, pétrole boobu d'appartements mais et de pétrole boobu villas. tamit Ils sont bu si également amul impliqués dans la éducation bu vente de baax terrains, du de mën a jëm villas, fenn d'immeubles et donc de est-ce que vergers. loolu En tamit termes de rôle état prestations de amul si benn services, part de IBC responsabilité. propose diverses activités telles que la reprographie, impression l'État ne peut pas photocopie, gis nga un état la vente de crédit, day créer benn le cadre paiement de factures, la couverture des gis nga cérémonies tey et séminaires, la location de matériel, ñoom bi pétrole bi ak l'organisation gaz de bi la publicité, fëlee l'assistance dañu touristique et créer le lu voyage, tudd le contenu transfert local d'argent ainsi que la xëy na location contenu des local voitures. Une des boo toogee réalisations dem marquantes yow temps bi d'IBC ngay est sa passé participation à la internet campagne di dem de TikTok depuis wala di 2018 dem où ils ont seen atteint réseaux un affaire volume de réseaux ay 20,75 snap ay naa yooyu noonu genre yu mel noonu mais temps boobu boo ko jëloon nga dëgg Google nga ne ok contenu local lan la yan possibilité lay offrir sénégalais yi est-ce que xam nga contenu local lan lay offrir sénégalais yi moom mooy nekk tey normalement ak contenu Voilà, local donc nous sommes aussi képp ku ñëw fii suñu réew bëgg liggéey si pétrole wala gaz il faut mu def ko ak benn sénégalais alors mais monsieur yow mii Chibaldé, di ma voilà, c'est ça. interviewé tey boo positionné wu woon dem créer benn société boo xam ne pétrole la benn borom alal jóge fële bëgg dugg si milieu pétrole bi ñu ne ko ah fii de diw de moo fi dese possibilité liggéey ak benn étranger mais yow lay doon ak yeneen ak yeneen ak yeneen comme lu may wax adduna bi léegi bu kenn amati complexe Saluer tous les participants. amul liggéey boo tous les xamante ne lauréats. dañ ko jël pour nit Et remercier ma amul famille position boo xam ne dañ ko qui jël m'a pour nit accompagné, ci lépp mes nag sœurs, mes frères. muy Rends grâce politique à muy économie Allah, muy social muy subhanahu lépp wa ta'ala. li am solo mooy d'abord nit ku nekk na nga xam sa bopp bala ngaa gëm sa Au bopp nom de son prophète Mohammed da sallallahu ngay xam sa alayhi wa bopp sallam. après nga door a gëm sa bopp Remercier l'équipe de après Ideal comme li Business américain bi di Center wax qui est ici, là, sky présent, is the limit qui Yàlla se mérite le li revient. mu yor jeexul Mais aussi ñëpp j'en la fi profite nekkal. pour remercier mes Loolu laa gëm. collaborateurs. alors dernière question Et est-ce que tey jii les tamit gens maanaam ici programme yoo présents, xam ne ñoo ngi am ci monsieur télé yi est-ce que si wàllu Sow, politique parce que daa ngi la plupart et sa femme. télévision sénégalaise yëpp la Remercier plupart l'occasion politique aussi de la dañuy gën a mairie de wane Kolda, jeunesse bi qui a vraiment maanaam voulu affaire de nous showbiz dañuy gën a wane jeunesse bi est-ce que tey jii bu xamoon ne sànq woon tuuti programme bi si wàllu émission yoo xam ne moo jëm si wàllu économique du aider tout jeunes yi. oui en fait comme je dis Il faut juste dire que Ideal Business Center, lépp quand rek vous regardez, il y a lépp beaucoup dafa d'activités aaju ci qu'on fait. volonté nit ki Ça montre juste que, xam nga Amadou l'a dit, tey il c'est y une a société peut-être basée à 17 Casamance. 27 Elle a chaînes de vocation de télé créer de l'emploi pour laisser les bëri. jeunes de ne ku pas nekk mi ngi prendre jéem ku nekk mi ngi def ay programme les pirogues te et ku nekk aller rek ak sa à akulaay l'extérieur. taala booy Donc def programme aujourd'hui, da on ngay a pu ñaan réussir à mu mettre doon en loo place une xamante ne société sénégalais yi dinañ ko accueillir favorablement Et merci Pape. nit ñi dañuy Merci essayer à toute l'équipe qui nous ont mais permis comme je te de faire dis ça. tey bu ñu tegee une émission économique Merci. peut-être que jeune bi moom loolu du ko intéressé Après, c'est l'ANAC, parce que xam nga de nos jours les jeunes ils sont pressés l'aménagement te milliard kenn du ko liggéey ci benn fan qui va recevoir son parce prix. que fii nit ñi dañu xamul valeuru xaalis parce que bu may dégg des fois nit ñi di def wala di wax ay débat wu milliards et tout Merci. gis nga xaalis boo liggéey xaalis boo liggéey da ngay xam nu mu méttee am Place maintenant à l'ANAC. te milliard du caaxaan mais nit ñi dañ defe ne da ngay yeewu tey
Mamadou Digo est le directeur général de l'Agence nationale de l'aménagement du territoire et un expert en aménagement du développement territorial. Sa direction, l'ANAT a connu une reconnaissance grâce à une série d'innovations qu'il a introduites. Il a mis en œuvre la vision du président de la République en matière d'aménagement du territoire et a développé des outils de pointe pour aider à la prise de décisions politiques et à rétablir l'équité territoriale. L'ANAT est une agence nationale chargée de mettre en œuvre la politique du gouvernement en matière d'aménagement du territoire. te ñu gëm suñu Sénégal bi xam ne am na lu fi yàlla def. Merci beaucoup. Bonne fin de soirée. Ok, merci. En matière de tout ce qui est travaux. njëriñ bi mooy dana tax képp koo xam ne dafa toogoon ci kër gi ne man sama yoon newul ci nga daal di fas jom ne alors tey nekk seen émission Calebasse de l'excellence kon man déwén danaa góorgóorlu ndax Pape Faye ak Pape Amadou Karim Mbodj mën a yëkkati raaya teg ci moom kon nag encore une fois félicitations bonne soirée à tout le monde et marhaban bi à tous ceux qui ont été nominés et nous souhaitons que pour l'édition 2024 ñun ñëpp ñu mën fi daje te kenn bañ a manqué incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Merci. Voilà, merci. Voilà, monsieur Mamatar Gueye, veuillez recevoir des mains de Mounourouli, qui est le directeur général de l'EFP, donc qui va vous remettre votre trophée personnalité modèle de l'année. L'émission que j'anime le matin qui s'appelle RFM Matin qui a été directeur général de l'EFP. Il a fait une action humanitaire. tey jii Calebasse de l'excellence bi ko waxee il faut fàttali benn yoon jeunes yi alors jeunes yi fu mu toll nii Sénégal di dund lu métti mu jaay leen que Jamra a signalé et que le chef de l'État a pris les mesures pour qu'on puisse les rapatrier. Maintenant, c'est monsieur Mounirouli qui prend le relais en les formant. Parce qu'avant de leur trouver des financements, il leur faut une qualification. Après les avoir formés, il va les orienter vers des structures de financement telles que le FONGIP, etc. pour qu'ils puissent avoir une activité génératrice de revenus. Merci beaucoup. En tout cas, il n'est pas son premier acte puisque de la même manière, il a fait la même chose pour l'association des artistes comédiens du Sénégal, voilà, justement, à qui il offre justement des formations dans tous les métiers, dans tous les domaines de la vie. Merci. Monsieur Monobré également, merci à notre ami, Madame le ministre de l'Ambassade. Merci. Et merci également à Pape Modou Fall. Alors, nous appelons Caritas Essa, lauréat prix Calebasse humanitaire. Caritas. Caritas que nous allons découvrir sur cette vidéo également avec la responsabilité première de l'État sénégalais. Donc, alors, le prix Caritas Sénégal, issu du Secours catholique et de Caritas France, a été créé après l'indépendance du pays en 1966 et officiellement reconnu sous la dénomination Secours catholique le 10 novembre de cette même année. Depuis 1995, elle bénéficie également du statut d'ONG. Le Caritas Sénégal est une association de l'Église catholique du Sénégal orientée vers la réponse à l'humanitaire. Et Caritas Sénégal appartient à un réseau de 46 organisations au niveau de l'Afrique subsaharienne. Alors Caritas est une organisation qui est faite pour répondre aux besoins des pauvres. Que soit leur religion, quelle que soit leur conviction politique, religieuse, la philosophie de Caritas ne permet pas de faire de distinction entre